أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي من نظرة تأتي لنا بظفر. yéen waa daayiratul ihsaan sumay mbokk may soppe sumay àndandoo ci yàlla Cheikh Ibrahim Niang gën a siiwee Cheikh al Islam mooy nuyu képp kenn ci yéen nuyoo bi lislaam tamay asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñëwaat nañ ak yéen benn yoon suñ dars al ashmawiya. jàngoon nañ nag laab ak xaaji laab yëpp ak yi mën a laabal. jàngoon nañ jàpp ak ndox yi mën a jàpp. jàng nañ tiim ak pàkk yi mën a tiim ak mbell yi mën a tiim. bu ci nekk tamit mooy diggante jàpp ak sangu ak tiim. jàngale nañ niñ koy defee, jàngale nañ ay farataam, jàngale ay sunnaam, jàngale ay ngëneelam. tey nag ñu war a dugg ci julli. liñ ci njëkk jàngale mooy bunt bi nga xam ne mooy jàngale sartaay julli. laab mbokk yi lu am solo la, lu màgg la. laab lu màgg la, lu am solo la. ndax buur bu mel ni yàlla, borom bu mel ni yàlla subhanahu wa taala bu la xooyee nga war ko uy ji, waajtaay wi ngay waaj loolu xam nga ne waajtaay yu mu war a xereñee la, ñu war a ittiwoo la, ñu war a xam la, nuñ koy defee ñu war a sonnee la it. waxuma la sax dara waaye xol bi war naa yëg jamono bi nga war a jàpp ragal yàlla gu mat sëkk. ndax dañu nettali ñu ne imaam Shafii radiyallahu anhu ñu ne bu jàppi xaan ba ñëw taxaw, boo ko xoolee da ngay gis ci moom ak toroxlu ak njàqare ci xar-xanamam, gis ko ci jëmam yëpp. ba gaa ñi dañ daan jaaxle, mujj gi ñu koy laaj, imaam njàqare gi nga nekkee ak jaaxle gi nga nekkee, mel ni kuy lox, lu xew? mu ne damaa xam ki ma war a jàkkaarloo kan la. damaa xam ki ma war a jàkkaarloo kan la. loolu mbokk yi lu yéeme la. bu fekkee ne buuri àddina yi rek boo waree dem gisee ñoom, jàkkaarloo ak ñoom, dafa xam noo war a mel. rawatina na buur bi subhanahu wa taala nga xam ne moom la koy buur. da nga gis ku war a gisee président wala mu war a gisee kilifa rek nguñ fonk, dana sangu ba set. mbubb yi muy sol dafay bëgg mu set wecc bu nekkul bees. dana laal parfum, dana sol mbaxana ma, dana taarlu daal taar bu mu yaakaar ne moo gën a mat. dana waajaay wu mat sëkk, waajaay wu baax boo xam ne ni moom lay jàkkaarloo jeeg kilifa googu nga xam ne moom la war a wuy ji. wala rek ku am jotaay bu mu fonk war caa tàbbi na muy waajee
mbokk yi kon julli lu jara waajal la ci laab ku jàpp di sa farata nga jàpp bu wér soo ko dem kuy sangu di sa farata nga sangu bu wér soo ko dem ku tiim di sa farata nga tiim bu wér soo ko dem yooyu nag bala moo mën a wér ci yow da nga leen a xam da nga leen a jàngat da nga leen a maîtriser da nga leen a sonnee da nga leen a itteewu kon mbokk yi nañ ko bàyyi xel di ko nafat bu baax bañ ko sàgganee benn yoon. kon ñu ngi war a commencer tey ci bunt bi baabu shuruuti salaati mu ne kii mooy bunta biral la yi sartaay julli. sart nag mooy loo xam ne bu matut jëf ja du wér. dafa am ay façon am na shuruuti sartaay war am na ay sartaay wér. julli nag am na ñaari façon yëpp moom la ñuy jàngal moo tax mu ne wali salaati ñeexal na julli shuruutu wujubin ay sartaay war wa shuruutu sixatin ak ay sartaay wér. julli am na ñaari façon yi charte am na ay charte yoo xam ne chartaay war la am na ay charte yoo xam ne ay chartaay wér la maanaam charte yi nga xam ne ñoom ñooy chartaay yi war dafa aju ci jëmmi nit ki ci boppam. charte yi nga xam ne nag ñoom ñooy chartaay wér mi ngi aju ci julli gi. charte yi nga xam ne ñooy chartaay wér war moom lañ njëkk a jàngal mu ne fa amma shuruutu wujubiha daal charte yi nga xam ne ñoom ñooy chartaay war ak julli maanaam charte yooyu kum dajee ci yow kum mat ci yow julli dana la war fa xamsatun juróom lañ. charte yi nga xam ne kum dajee ci yow julli war la kum dajeewul ci yow benn rek bu manqué julli waratut kooku bu jullee it tamit du wér. yooyu juróom lañ. ci njëkk al islaamu mooy lislaam. xéeféer julli waru ko bu jullee tamit du wér. al buluuxu wal buluuxu ak gént gone gu géntagut maragul mu kalaf julli waru ko bu jullee it naafile rek lañ koy jàppee waaye duñ ko jàppee farata bu dee julli la. bu fekkoon ne tey jii gone ak jullit gu matagut goo xam ne matagut mu kallaf géntagut bu fekkoon ne dafa julli tusbaar ànd ak yow te boobu géntagut diggante tusbaar ak tàkkusaan mu gént fi dafay bamtuwaat tusbaar bi. wal aqlu ak xel ndof julli waru ko. wadu xuulul waxti ak tàbbeeg waxtu wi ku julli te waxtu ku julli te waxtu wi tàbbeegut duñ ko jàppee farat. wa buluuxu daawati nabi sallallahu alayhi wa sallam ak jotug ooteeb yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam képp koo xam ne ooteeb yonent sallallahu alayhi wa sallam aksiwul ci moom kooku julli waru ko.
ku mës a dégg turu yonent lu jafe la ci jamono ji kooku julli waru ko kooku même bu fekkee duñu wax ne ku bañ lislaam la ndax xamaguñ ndax dana ko bañam déet ndax dégg jotagul lislaam waaye tamit mënuñ koo wax ne julli la moo tax bu jullee tamit du wér. kon charte yi ñoom ñooy chartaay war yi lislaam dugg ci lislaam mat mukallaf am xel ak waxtu tàbbeeg waxtu wi ak jot oote bi yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa amma shurutu sihhatiha daal ay chartaay wéram moom julli chartaay wér yi fa sittatun juróom benn lañ bi ci njëkk tahaaratul xadesi mooy laab ci toj mooy koo xam ne jàpp ko war mu dem jàpp bu jàppee laab na ci toj koo xam ne dafa war a sangu mooy farataam mu sangu bu sangoo laab na ci toj dégg nga koo xam ne tiim mooy farataam mu tiim bu tiimee laab na ci toj ñett yi mooy tahaaratul xades mooy laab ci toj ñett yi jàpp sangu farata ak tiim yi mooy tahaaratul xades wa tahaaratul xabas laab ci sobe nag laab ci sobe mooy tahaaratul xades mooy ñaareel bi tahaaratul xades mooy bi njëkk tahaaratul xabas mooy ñaareel bi tahaaratul xabas nag mooy dindi sobe ci barab nit ki julli war barab bi nga xam ne la war a jullee warta xam sobe bu ñu waxee barab bi nag mooy fi nga xam ne buy julli moom lay ay cëram di laal waaye bu fekkee ne mën naa julli ci barab ba pare te du laal te cëram am na ci barab yoo xam ne du fa xàgg barab yooyu nga xam ne cëram xàggu fa yooyu bokkul ci li ñuy wax bu ñuy wax barab kay mooy fi ngay jullee te nga xam ne sa cër yi moom foofu lay laal waaye ci wet geeg li nekk sa gannaaw li nekk sa kanam li nekk sa ndeyjoor li nekk sa càmmooy ci wet yi te sa cër laalu ko loolu bokku ci waaye li sa cër di laal la ñuy wax na laab bu mu am sobe yére yi nga sol bu mu xam sobe nga bàyyi xel bu baax mbaxana mi nga sol bu mu xam sobe yére bi tamit li nekk ci poche bi nga bàyyi xel bu dara nekk ci poche bi loo xam ne lu xam sobe la yooyu yëpp dañ koy bàyyi xel kon moo tax mu ne tahaaratul xades laab ci toj laab ak toj wa tahaaratul xabas ak laab ak sobe mooy dindi sobe ci barab dindi sobe ci yére dégg nga ne waxtu woo xamee ne dañ nga ci sobe ci sa jëmm ji dañ nga ci sobe ci yére bi nga sol dañ nga ci sobe ci sa barab kooku mooy laabu xabas dindi sobe ci barab dindi sobe ci jëmm dindi sobe ci mbalaan mooy bu ñaareel bi wa istiqbaalul qiblati ak jublu qibla ci sartu wéer ak julli yi la bokk wa satrul awrati ak sutural awra moom it ci sartu wéer yi julli la bokk wa tarkul kalaami ak bàyyi bépp wax boo xam ne bokkul ci julli gi yooyu noonu façon yooyu yëpp ne nga wax la bépp wax daal boo xam ne bokkul ci julli gi bàyyi ko wa tarkul afaali ak bàyyi bépp jëf ak bàyyi jëf yi alkasirati yi aji bëri bàyyi jëf di def lu bëri do okkutooka geesooka da nga
fotta sooka da nga muuñaka yooyu yëpp da nga bokkul ci julli gi bu am na nu muy bëree rek waaw mën na am na nu muy bëree rek dafay yàq julli gi wallaahu yàlla alamu mooy aji xam. kon lii moo nekkoon suñu dars tey ñu baamtuwaat ko rek baabu shuruuti salaati kii mooy bunta biral la sartaay julli wali salaati ñeel na julli shuruutu wujubin ay sartaay war wa shuruutu sixatin ak ay sartaay wér fa amma shuruutu wujubiha daal ay sartaay waram fa xamsatun juróom lañ al islaamu mooy lislaam xéeféer génn wal buluuxu ak mat mukallaf ñàkk mat mukallaf génn wal aqlu ak xel ñàkk dof génn wa duxul waxti ak tàbbi waxtu bi ñàkk tàbbi ci waxtu génn wa buluuxu daawati nabi sallallahu alayhi wa sallam ak jot ak oote yoon ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak si ci yow moo tax mu ne wa buluuxu daawati nabi ak jotuk ooteeg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yooyu yi juróom ñooy shuruuti wujub bi képp koo xam ne charte yi daje na ci moom kooku julli war na ko bu charte yi dajewul ci moom julli waru ko bu julli du wér wa amma shuruutu sihatiha laal ay chartaay wéram moom julli wa sittatun juróom benn lañ bi ci njëkk taxaatul xades mooy laab ci toj wa taxaatul xabas ak laab ci sobe wa istiqbaalul qiblati ak jumlu penku wa satral awrati ak satral awra wa tarku kalaameeg bàyyi bépp wax boo xam ne bokk ci julli gi wa tarku lafaaleeg bàyyi jëf yi ak kaseti aji bëri wallahu yàlla alamu mooy aji xam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin